wut ku la ko wutal tok ba 2h du matin nga roox di deglu te yuuxu ay bo la ci talib yi rek ñoom ñi deglu te yuuxu man soxlawuma talib yi wala man rek do ñak say talib ndax say talib duñ ma gis duñ ma xam man ma nga tok sama kër top xawma sax lu talib lu lan ma talib bu dé man duñ ñak seeni talib waye nak ken man tété wax deug dé ku bëgga noppuru nak bu ma la ciawé la ma la ciawé da ngay fexé bu ko defati koku ma sabar ci gëna gaw diw du julli juma nak kuma ci julli juma diw du dem jakk nak kuma ci dem jakk diw du wëjibe ci mbolo nak kuma jax lu ma la jamé ci légui lu ko ma gëna yomb yi def yi dañuy aggraver sen situation nit ñi gën leen xam ñu gëna wër so bëgge noppulu ki lay wax deug même su ci jubluul dimbalé la mom mi ngi lay dimbalé même comme ñom dañu wone man dam ko def rek pour bañ leen mais deug la ne lam ñu jël ci ñoko bo leggé est ce que dama ti buntu bu mo leen ciawé lolu mo gëna yomb fenn yi lolu nak moma wara dal ndax lolu mo dal suma sëriñ sëriñ cëpp ko contrôle nak ak li ñu wone ci bit yépp nafiq waaw lolu ama bi mu woté fi ci salman dou ci ban sëriñ mo fa téwa ménnam cierno muntaka ana sëriñ ci kon xam ngeen limay wax sëriñ bi kër ak limi nopi nopi dafa mer né sëriñ ci war ngeen bayyi tutal diiné ji est ce que sama bay la woté ñu né dédét mu ne melnam cierno muntaka fi tok ni ngeen def ni ngeen ko baddi yoni de len tewal sen bop li besul islam la kon mom xamone li xam suñu defulon nonu sax kon liñu wote ne talibem len du nek deug bo gisi affaire bi diisul ci ñun ñun tewal len ko prévoir xamone neen ni mënuñu and ak ñoom te lol bi señ bi dundul señ bi mas na wax domam ne ko dama bëgg andil ma abdul hamid mu ne ko neexul gis man xamna la tam waxu après ñu continuer dañu julli takku sax demis li nga xam du man li nga man ndax du doonu ku mayan ku am li nga am ba mu xam li du man li nga man ndax du doonu ku mayan waaw ne leen yalna bur yalla dolli ngara ci abu dul aziz dolli wat ay mayan abdu nangen degulu tay ji ma wax ay melom muken ngati ndax ma ko yarma mulay so fi donoy mawdo jangi di la bire nit ñi ci dine ci akugo afule ci def len ni nangen degulu tay ji ma wax ay melom muken weti ndax ma ko yarma mulay so fi tabarak ya ahsan al خالقين انا لن بارك الله بارك مولاي زبي زبي كون سرين سيدنا دونو رسمان دمي وقن عبد الله في جسمي مولاي زبي انيان البنيا قل دكوي ام دي دكوي تدك اني ربك مولاي زبي دخير دمي جومي جوكم الله دنگود بنگود mulay zobi ni tamani ko tangam dudul tax mu bangam dafay jamu tangam di magal mulay zobi bu ken tax nga jutal sa jembat yegal ne bu juto du jepe du amre mulay zobi za tol baye del bayta otuy golo tabul tag dugub kon nga sagge mulay zobi za tol baye del bay tawatuy golo tabul tag dugub kon nga sagge mulay zabi zarin abdu bi illati fi fuadi la koy tang mun ya ko am ya mulay zabi zube ken talib gam en yon tarje adine mal gam mal mulay zabi su ab talib gam serign ben yon manid magini mal gam mal mulay zabi nule wodu fe wo mi chokam allo du ngayo du giro du tenel mulay zabi lu way kati way way dani tay baye yagle day way di way مناك قد حفت هذا اليوم بشراك عبد العليم فإن الله أعطاك ما كنت تبغي من غرفك ومن نعم
ومن يطنق في احمد الرحمن طوبى كان شيل حاجه عايز مالك بين امناك قد حصد هذا اليوم بشراك عبد العليل فان الله اعطاك ما كنت تبغي من خوفا ومن نعم ومن رضا فاحمد الرحمن طوباك توصل ان وصل ما شئت تعطى ولا تخف مكائد من قد كان عاداك. Ide sun won jang rek legi walena señ bi ku beuri won ay non la neena señ bi mi ngi ko def yon wi mujju makka depp jaar fas nek ci hal bu re nak ne di wax ak bopom nak xajjam mum ñaar ne yow li nga doon wut yow Abdul Aziz yalla jox na li nga doon mebet yeb munaka qad husta al yawm bushraka boy fir yaangi dalé ci qad husta munaka moy maf'ul mi maf'ul moy complement direct ken du tambali fofu pri qat ci deug husta laq nga munaka se mebet mebet moy lo xamne sabab lu wo sax yalla defal na lako mim lo yengutul yalla dan lako defal kon nak bushraka ma ngi wax sen bekte bopam lay waxal Abdul Aziz fa inna Allah a'taka lan motax malay ndokel bani bushraka yow sa bop bopam lay waxal fa inna Allah ñi jang bayan xamne ne tawkid la borom bayan neena nak suñu wax ak yow ba yag ñu feddeli dañu xamne li graw na gravity bo xamne nit ku pass passam degulul man ni ci kisak mune fa inna Allah werna naka bur yalla a'taka joxna la asaf munaka a'ta ñaari maf'ul la yam a'ta zaidun amran dirhaman zeyd joxna amru lum ko jox wa kay munul am ben complement kon manami du mat moto fe inna la ataka mafulu ñaare dañ ko asaf munaka moko junju ndax munatul nekkat mafulam ndax xasna nek mafulu qad husta banapi ma kunta tabghi lepp lo doon wut di ci keur keur yalla joxna lako min zulfan wa min ni'amil ñu fang ne adina la wax mu ne min zulfin min zulfan astaghfirullah ben way ko don yaq nan zulfin min zulfan lo doon wut ci seus rek ci yalla jage yalla goy firi de bokku lu qurbu de seus rek ci yalla wa min ni'amil ak li nga doon wut ci xewal yeb am nga ko ومن رضاً فاحمد الرحمن طوباك اك ليغا دون ووت مودق اجانا وريدوان من الله اكبر امغاكو كون نك سانتال سا بوروم بوبوم لاي واخ خوت بي بي ماي واخ تي كانامو سيد شيخ احمد تيجاني تي زوي با تفاس مو باراي دا فا نك خوتي لن قصيده بي نكاي واخنا لي واو توصلن نغا جوتالي كو بو باخ نونو تيوكيت سيدي wasal ma shi't tu'ta kon nak te nga laaj lo soxla dañ la ko jox wala takhaf maka'id man qad kana 'adaka fof la soxla won bul ragal pexé ga yi la noné kon am nañu ko noné mata ibn arabi al-hatimi ne dama gis yuntel harun ene ko dama gis ci al-qur'an ngay wax ak sa doomu nday yuntel musa pourtant doy bayam la yidi ah mais alquran bimi wax ak mom yeb nu umma la wax ngay kuma jeg nga nan ko la touche mit bi yalla da ah bul tax noni rema munuko te ñun ñi soobu ci walu yalla debitaay dañuy fanaaw bu duñ am non puisque dañuy gis ne yep yalla ko rek yow nan ngay meune nek yonent ba nopi di wax la touche mit bi yalla da munuko fataka ma fatika minel ul ha ni mala rawe ci yalla motax mu reconnaître non tir reconnaître lo non yow da li nga fone nangam bax la fekk doy di la diw dafa bax amul non nafiq la ya yent yalla haru no bahna la baw mo gën seen serigne ci wala gënulé ko nangou rek nek yefar wa kay mo ne yent yalla musa la touche mit bi yalla da ko am nay non ya nga man man naw may non wala sama serigne amul non kon ci serigne nafiq deggu yalla kuko wax
yoy upp non nafiqi yoy upp non yeuri yoy upp non say kon nak non ci wilaya la bok mate ben wuliu amul droit ñaan baña am non sañ nga ñaan yalla nak non yi buñ la mënal dara ok ci la bok la touche mit bi yalla da muniko faté que mil ilma faté so mosone ci hadra yalla ba di nga xamné non ci yefi la so yame ci fanaaw du bax il faut nga genn fanaaw dug ci baqaw baqaul ashiya billah nga del ci wat bu boba da nga jox suñu borom haqam jox mini fi sen haq waye ni tir yaakar ne loolu yalla amul fokk ne loolu maqam la loolu debutant nga da ngay sogu sogu bes bo age da nga del ci wat fini simple yam bo ngay del ci wat te du ngeen bok anam bu ngeen fi del ci wat yarante bi amul non amul non ah nan ngeen ni tegg cheikh abdou aziz nan amul non lolu musiba la mo pon non ci iliman ratib yi fi bu la nuyo duñu ko fay assalamu alaykum diw mo lankar lu moy ben way ni mo julit la mala jarna sedd rabbi bi ja ya ahmadi shar al aadi wardudi neena wardudi yalla nga delo shar al aadi ay noni bi ja ya ahmadi ci daraja yi sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne amul kenn kuñ massa wax ahmad kudul mom xam nga muhammad amna fukki nit ak groom yu ko tuddu avant sayyidul wujudi ci ngeen xamne jangulen c'est pas vrai 15 personnes xamne sen tour ak sen touru bay ak sen touru nday tuddu na muhammad ahmad nak mom moko ndik tuddu motax yentel isa bam koy déclarer wa mu bashiram bi rasuliyati min ba'di ismihi waxul muhammad est ce que manani leunt amna fukki nit ak juroom yu tuddu muhammadun mamu faras daq ci la bok ndax nepp tiri bindon ne amna kuy tuddu muhammadun yor risale bi kenn ko nek da nga profiter won di tudde sa do muhammadun ha amna faran faje nak digeunte muhammadun ak ahmad bokkuñ ci haqi atier wa fer la a opuna sukar muna ci barki ahmad mo nga xamne ci asama non la tuddu est ce que de nga lutax mu wax lol lutax waxul bi jey muhammadin mi muhammadin jabar nin ko fi ci suuf mais ahmad ken munu ko jabar ma nga ci asama yaa jabar fi rek la yob agul sa ci bidiyo yi daara bi yonent bi sonale wa mak luñu tek mu dajju dañ ni ñun eulu jahiliyen dañ jangul motax mu sonal ñu suñu deme ci eulul kitab sham ñom ñu jang tire yu ñeeki ñom dañ ko mëna semmal semmal moy troxal la laaj la laaj bo xamne question kon lay doon ñu dem cheikh habib malik leen nga dekk ko taxaw ci télé bi nan malik ibn dinar la malik ibn dinar fekke wul yonent bi habib ibn malik bour la won jang ni tire nek ci sam ni setti ñu ko yow jang ni tire yow duñ bëgg nga semal ñu yonent bi sonal nañ mu la ah fu de yonent la da ngeen koy santi ke man bu jëm ci kaw ndax njabar agul ci kaw te bobu wër bi rek lay wax xam nga wër bi duggul ci asman bo yeul tire yi nak te and lo ko jang da ngay rir puisque dañ nan la alhamdullilah zi taysir ya allah nezma darari lan moko nasab ni da nga wax nezma alhamdullilah zi taysir ma ngi sant yalla mi borom jappandal lan la jappandal nezma darari maf'ul masdar da fay am maf'ul niko fi'il di amé ad darari as-sab' djuroom ñaar la ad darari jëm durriyun ka en ka ko durriyun nga dekk ko firi wurus musiba amna nazma darari nosek bidiew yi senja kon mo andi semaine bi juroom ñaari fan yi no andi juroom ñaari asman mo andi juroom ñaari suuf waaw mais koko xam koko boko waxe fi di jeex bu ci nek ci kaw kaw bi yoy li ngeen di wax astre ci tubab ken du ko bidiew al kawkab dafa am nit mu am
dararis juroom ñaar yoy nak mo yor monde bi mo tax ci aj malik sante yalla ci ni yalla noce ñuy dox bu nek nekulu bir asaman te bu muri firi da nga fa ni ñi bir asaman waja'al al-qamar fihin nuran fihin ji fum delu non ci asaman est ce que wer yi dafa nek ci bir asaman te yalla neenu fihin pourtant wer gis nga ñi mënul firi mata bi ñi américain dem len ci wer yi gay taxaw de lool ku ko wax yeen nga ci l'islam bu ya asaman yalla neena saqfa mahfuzan la ko def teeg la bo xamne dama ko garder yeufur mënu fa dug ko len wa wer yi ci bir asaman ko ko bu nek nak dafa am asaman sumu leunkeliko lool len mënul firi ñoo ba defé dañ nan la wér asamanu ñaaré le leunkelol waye waxu ñu mi ngi bir asamanu ñaaré lamp yi di lang am fiir takké ko plafond bi nonu la mbolém darari saqi mel benn bu né dafa am fiir mi ngi fi debul asaman dé mais takké nañ ko nak ñu branché jiko fofa wala ñi bi asaman bu ñëk bi asamanu ñaaré bi asamanu ñettël ba mu ag asaman su nek malaka bu ko yirif rahan ba khudam ba yen la sarari ngeen soga meuna jog nak ah bako xamul do dem de bu set nga xam malaka bi ku yirif lolou mam bubu mujje jang ci dunum pour mokal waaw teyel mama tari yawma lisnayn diw moko yirif ci malaka yi diw rawan sangam rawan sangam khudam sangam khudam sangam turu yalla sangam ñaw na legui do amata kuma man kataba wa dunon de da ngeen dalaku legui beus bu ne dafa am borom ba ci sen khatimu suleyman bi soko dugge bendu buntu xamulok altine fon koy dugge talata alarba alkhamis jurom ñari buntu yi taxaw mata mu sante yalla ci doxine wi wer wi dox jant bi diko dox zuhra mirikh